Salam salam sama guy, bienvenue sur Galsen Reaction. Ayte sama guy, tay dama bëggoon ñu waxtaan ci problème bi nga xamantene mo am ci digënté Mo Gates ak doomu Serigne Modou Kara. Pour man, ñom ñaar ñëpp def erreur. Ndax lu ñaari nit and d'accord, defandoko ci suuf. War nañ ko mëna baña feñal ba ñëpp ci ci jot. Té nit ku mu mënti doon bo démé ba nga xamantene yaa ngi def naka sulul nonu, le minimum moy war nga ko mëna neub ba mu yam ci sa digënté ak sa borom. Seen problème bi nak liko andi yépp mbiru aduna rek la. Ndax jigéen mu ngi ci, loterie mu ngi ci, xaalis mu ngi ci, bëgg bëgg ak bëgg siw mu ngi ci. Te nag yooyu yëpp dafay jeex. Kon na ci Mo Gates bàyyi xel. Kii nga xamantene nag moom mooy doomi Serigne Modou Kara na xam ni yooyu mbir ak sax wàllu liggéey nit Serigne Touba ëpp na loolu. Li gën a soof nag ci seen problème bi mooy du yem ci ñoom ñaar. Ndax dinañ ci raaxaale ku ne, di nga dégg ñu raaxaale ci Serigne Modou Kara, di nga dégg sax ñuy dem banaan. Kii de pourtant surtout diw la. Gis naa sax am ñuy bind tel père tel fils maanaam doom ja baay ja tooñ bu rëye ngoog nag. Ndax kenn bëggul di taq ci dara ñu ciy tooñaale sa papa. Kon nag lu jar a moytu la. Sénégal nag dafa mel ni ne lu ñuy gën a dem rek gaa yi di gën a bëgg di xaawi sutura. Te loolu nag képp ku ko ci bàyyiwul na xam ne aussi bisa mu ngi ñëw ndaxte yàlla gëmmut nelawul. Genre histoire yi nag dina tax ba kenn dootul wóolu kenn ndax nga jëflanteeg nit depuis 2019 ngeen ñàkk déggoo ci kàdd taxaw waxtaan ci ñu bàyyi ba 2021 ñu weer la ci àdduna bi yëpp. Loolu nag kenn xamul lu muy nuróol. Waaye tamit képp koo fi tuddulati mbiru Serigne dina la wax ñoom ñëpp a yam ay doorkat lañ rek. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen du yàgg incha allah.